لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. am nañ mbégte lool dañu leen di nuyu di leen jaare mbokk yi ñuy seetaan ci CMF média de la Fayda alxames toll ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre 2023 ministre bi nga xam ne moo yor wàllu assainissement eau moo di Serigne Mbaye Thiame ñëwoon na tey ci Kaolack li ko fi indi woon nag mooy xool liggéey yi nga xam ne ak tata yi nga xam ne am na ci Kaolack rawatina fii ci Médina Baye dëkk bu sell bi nga xam ne dana dalal ay millions yi talibé jógee fu nekk ci àddina bi Serigne Mbaye Thiame kii ko teeru mooy président comment Baye Mamoune Niass loolu yëpp lañ leen di ànd bokk seetaan koog yéen incha allah rabbi dem neen xaaxum ca bassin bu bees boobu nga xam ne def nañ ko fa naka noonu bi ñu jugee dem neen résidence Baye këru gan foofu nag liñ la fa kii rek mooy kiiraas bi nga xam ne auto pompe yi ñu ngi ko doon tiire canal yi nga xam ne jot naa fatt incha allah yooyu yëpp da ngeen ko teewlu bi ñu paree Baye Mamoune ànd naa moom dugg ci biir Fass Cheikh Tidiane ni nga xam ne noonu tournée boobu fu mu duggoon rek jaar na fa ak ministre bi ak gouverneur ak préfet bu Kaolack ñaan ak yéen seetaan ko. mën naa wax tuuti rek. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci sallallahu alayhi wa sallam di la tatagal bu baax fii ci sa dëkk ci Kaolack yaag délégation bi nga àndat di am mbégte lool ci itte bi nga def ci askan wi pour ñëw nemmeeku taxaw leen xool seen i doléance waaw bu loolu weesoo nag lu aju ci fi ñu nekk nii gannaaw bu ma waxee comité bi nga xam ne ñoom ñoo yore assainissement woon nañ suñu papa Abdourahmane loolu sax moo ma xaw a yéexal tuuti mais dafa am gànt mais adjoint mi teew nañ lu aju ci fii daal ñu ngi wax ne ñu ngi sàkku fi daal collecteur bu ñàkk sax mi ngi seen xel waaye demande la boo xam ne ni fii bu ñu ko mënee collecter proposition la beneen bi mooy ñi nga xam ne ñooy def vidange yi ci Kaolack dina d'après li ñu ma wax ñoom sing fa la ñuy gën a sotti seen kii daal ñu doon ñaan daal bu ñu mënee am station boo xam ne ni dañ koy préparé boo xam ne ni foofu la ñuy sotti yi ñuy manque loolu daal lu aju ci lii loolu laa amoon lu may wax dina tatagalaat bu baax di tatagal kilifa yi nga àndat monsieur le gouverneur ak préfet ak ñi ànd ak yow yëpp ak maire bi Thiame jërëjëf bon pour fii moom daaw bi ma fi ñëwee dañu waxoon ne bassin bi dañ ko war a yokk ci lëkkaloo ci ak maire bi ñoom ñu jël terrain bi nekkoon à côté mooy bi am ñu yokk ko lii lu provisoire la nëgandiku la ci projet bi ñuy def nga xam ne moom la ñuy def pour fële bande d'Aouzou te projet boobu dana am njeexital ci tan bi projet boobu mooy jël fii defar bassin bi def ko normalement def ci ay talus ay xeer laa nii kii bi yokk ko ba mu nekk à peu près ay 2,50 m wala 3 mètres ba pare def ci muru clôture loolu normalement ci bi ñuy def projet assainissement bi nga xam ne moo tax xaaxun amatul ndox dafa manqué woon financement 4,5 milliards léegi 4,5 milliards yooyu jox nañ ko ONAS pour ñu liggéey ko mooy liggéey fii ak yeneen ak ci tan bi waaw xam ne yàlla mottali si jàmm ak sago tal jërëjëf ça qu'il veut là, c'est ça. Il manque. C'est pour une station de bout de vidange. Si, il y a une station de traitement, non? Des eaux usées. La station, hein, avec les travaux d'assainissement, il y a des fonds. Oui. Donc l'assainissement bi ngeen def Médina Baye c'est pour cette station-là. Foofu lay déverser aussi. D'accord. Mais fii la station donc de bout de vidange bi gën a jegeñ bonk mooy bu nekk bu Gandiaye bi non Gandiaye y a une station de bout de vidange. Ah Gandiaye aussi c'est prévu non? Dans le PAMIR. D'accord. C'est ça. waaw ñu programme yi ñu def yëpp pour dajale xaalis pour assainissement boole nañ ci Kaolack macha allah alhamdulilah amee financement bi incha allah yal na ko yàlla yombal jërëjëf merci beaucoup merci gouverneur parce que les véhicules de vidange durant le Gamou ils n'ont pas ouvert parce que ceci est impraticable donc la commune avait envoyé une demande d'autorisation d'accès dans les champs de l'ONAS
Mais vraiment, on voulait vous appuyer. Dans les champs de l'honneur, c'est-à-dire li traité ndox mi ñëw directement ci réseau canalisation assainissement collectif bokkul ak yi jógee ci bout de vidange. Pour les bouts de vidange il faut que ñu am benn station de traitement des bouts de vidange. Mais dans l'urgence bokkul oui c'est ça moom la ñu wax ne ci financement yi ñuy def yëpp projet yi ñuy def yëpp mi ngi ci actuellement pour def ko. Même Dakar yi fa am station bout de traitement ak ki bokkul du mën a ànd du même matière yi. nag wax ak nit ñi que fii waruñu fees du pour sànni mbalit. du pour tamit ci biir kër yi jël lu dëgër def ko ci chasse d'eau di xëcc ko mu dugg ci. dëgg la dafa compliqué affaire. oui d'accord danañ ko jotal monsieur le ministre incha allah. jërëjëf jërëjëf. ñu ngi curé fi mu nekk nii ñoom ñu ngi fi curé. voilà suñu curé aussi après camion bi dañ ko fi bàyyi. d'accord su amee jafe-jafe. su amee jafe-jafe d'accord jërëjëf. monsieur Gold. waaw. Aleykum salaam wa rahmatulah. Na ngeen def. waaw na ngeen def. na ngeen def xale yi na ngeen def. macha allah. ok monsieur le gouverneur. waaw fii la waaw. ñetti mbedd la mbedd bi. ak bi ci topp. ak bi nekk kër imam Cheikh. bon am na yeneen mais duñ leen sonal ngeen wër yooyu yëpp. d'accord kon nan nga koy expliquer. waaw waaw bu ñëwee ñëw expliquer mu xool. waaw waaw waaw. salaamaaleykum wa rahmatulah. monsieur le ministre. ok Thiame. bon comme kër yii nii fii borom këram dafa am ñu ko moom fii moom am nañ ci xalaat. mooy dafa am ñoo xam ne dañoo moom seen i kër. ñu koy bàyyi nii muy taa loolu responsabilité seen responsabilité la waaye du responsabilité ñi war a defar fii. d'une part daal. ba tax na bëri yi ma doon wër maa ngi doon wax askan ne leen état buy def tamit askan da koy dimbale. waaw su ko defee yu mel nii nag dañuy ñaan ci côté gouverneur ak préfet ñoom ñoo xam yoon. pour ñu mel nii duñ leen tooñ waaye ñu avertir leen ñaan leen ne ku am pàkk boo xam ne nii day taa def ay bokkato nga jéem a tabax foofu def fa dara. waaw boo mënta tabax def foofu dara nag bu fekkee dañ la may la délai bu yàgg nga bañ état moom xam ne naka lay jëflante ku mel noonu. waaw nga baal ma tuuti. bu rafet ci Médina Baye fii itam liñ ci proposé bu fekkee mën nañ koo manqué fii gàmm gi. parce que il faut que soo ko manqué suuf nga jël day yàq appareil. day yàq appareil. il faut que ndox mi yegg benn niveau pour ñu mën ko manqué. liñ ci mën a sotti suuf tam wala dafay jafe. non non parce que soo sottee suuf da ngay jël ndox mi yóbbu ko feneen d'accord d'accord. parce que lii moom aussi. balaa ñuy wax affaire dindi mbalit bi. waaw mooy wax ak nit ñi aussi. wax ak ñi ñëw si waaw c'est ça. waaw loolu tam danañ ci def ñaan tamit gouverneur ñi fi dëkk sax loolu. ñu xam ñan la ñu avertir leen daal. ñu xaw a ragal tuuti daal ba na bàyyi xel lu mel ni pour avenir. dañuy wax aussi ci rajo yeeg yëpp waaw ci communication bi daal. waaw d'accord. monsieur nga baal ma rek waaw. tan mooy lan encore. tan bi moom loolu dañ koo waxee noonu ma leeral ko am na keneen ku ma ko laaj tan bi mooy bi ñu sañcee Médina gannaaw Baye su dalee kër sëñ Mamoune gannaaw fii yëpp amutoon ay kër fii daan sotti mbalit yi ñu naan tan bi loolu lañ ko tuddee mais dafa continuer ba Daar Rahmati borom kër imam Cheikh jëm fële mais Médina lim siwee moom mooy tan bi loolu mooy indi tan bi waaw nga baal ma bismillah Baye lañ ko tuddee macha allah yal na yàlla barkeel salaamaaleykum ana sa maam
ne ko ministre bi ñëw na xoolal lii ñëw nañ fi démb effectivement am na nga ñoo yebaloon sa ministère ñëw nañ fi indi ay pompe manque yu ndaw yi àndoon naa ñoom ci terrain bi am na ñeenti kër yu ñu def ñu ci terrain bi mais bi ñëwee fii jéem nañ dugg ak seen tànk xool ñu ne comme la nga jàmbat fee rek ci yi ñuy sànneeg yooyu moo fi fees mu ne nag lii ñoom duñ ko mën a manque il faut ñu ko dindi ma ne ko nag dinaa seet ay xale yu volontaire incha allah ewel leen fii ñu ñëw jéem a dindi yi fi nekk daal li nga xam ne moom mooy baare ndox mi bu paree ñoom ñu mën koo manque léegi nag comme kër gi mel ni dafa bëri kër yu bëri yoo xam ne ni ëpp na mënuma wax ñaata la mënoo faa àgg sax man mii sax mënuma faa àgg ci dox bi nii la mel su ko defee rek xam naa ne yéen da ngeen xam li ci war après mais daal ñu bëri nii lañ dëkkee léegi nag dañ doon xalaat fu ñu ci mën a manque ñu dugg seen kër na xam am gan yu faral dal ci ñoom taalibe yi bu ñëwee dañuy bëri fu ne la ñuy nekk te digg fi kilifa yi nekk mais VIP rek ñoom ñooy dal foofu su ko defee bu ñu amoon dañu xalaat bu ñu leen ko manqualee ñi nga xam ne am nañ ay suuf ñu sotti leen ci au moins suuf ñu mën cee suturlu ba gàmm gi passé waaw loolu daal kër yu bëri nii la mel comme gis nga ko sa bopp daal loolu moo doon compte rendu bi ci aju ci kër yi ni ci taataa bi duggee incha allah compliqué le tout. Compliqué loolu sax monsieur le ministre. Parce que il faut que DGPR aussi ñëw. dañ koy def là est-ce que amul remontée ci kanam la nekk wala. je pense qu'il faut que DGPR ñëw. waaw il faut que am beneen service bu ñëw. ñu ci kanam nii waaw xool ko parce que yenn saa yi laa lii. dafa am ndox mi day jóge ci kaw di ñëw. ci kaw di ñëw am remontée na il faut que ñoom ñu ñëw xool ko. il faut ñu ñëw xool ko benn service. d'accord parce que inondation mën na mi. mën na jóge ci ndoxu taw. mën na jóge aussi ci ndox mi jóge ci kaw laa ci kaw ni di yéeg d'accord parce que fii là fii en réalité c'est une zone non édificante c'est-à-dire que fu ñu waroon a dëkk la quoi waaw fi waroon dëkk la waaw fu ñu waroon a dëkk la fii moom fii aussi am na réseau d'eau usée ici il y a un réseau d'eau usée aussi quand ça pleut les gens ouvrent le regard c'est ça oui non parce que fii am na toute eau usée c'est ça donc les am na oui am na fii am na ndoxu jóge ci wanag wi laa bu ci rax fii nii ci rax ndox jóge ci wanag oui soo gisee sax nga xam ne am na xet gi waaw te bi doy waar ak ñu dëkk ci dafa nekk lu doy waar daal xet gi waaw baaxul ci santé ñi fi ñu ko dëkkee moo tax daal mais loolu nag ci en général ci population bi la parce que réseau eau usée bi jóge ci wanag yi waaw su tawee xam nga réseau boobu ndox bi jóge ci wanag rek moo ci war a dugg mais da ngay gis ay quartiers yoo xam ne su tawee ñoom dañuy tijji regard yi suñ ko tijjee salte yi su ci duggee ndox mi duggaat ci biir kër yi wala ndox boobu génn jaxasoog ndoxu taw bi après nag dugg ci biir kër yi ça parce que problème bi ñu am mooy problème mu comportement waaw il faut ñëpp a ciy jàpp daal maanaam ñi war a def assainissement bu ñu ko defee ñi ko dëkkee itam dañu war a def seen wareef ñoom it di moytu mais loolu aussi ci chef de quartier yi ci jumaa yi di wax ak ñi parce que yenn saa yi duñ ko xam yenn saa yi duñ ko def pour yàq sax mais duñ ko xam dañuy gis rek ne réseau ngi nii ndox daf ciy dugg mais xamuñu ne ndox boobu dañ ko tabax pour lii jóge ci wanag yi di ci dugg waaw defuñu ko pour ndoxu taw bi di ci dugg ñoom suñ ko yëkkatee danañu am sax danañu dem ay Dakar am nañ fa ay cas yoo xam ne yi ndox mi sax day dellu dugg ci biir kër yi waaw day dellu dugg ci biir kër yi fii il faut une étude sérieuse fii une étude sérieuse war nañu DGPR qui prend les notes là faut que la DGPR vienne faut que la DGPR ñëw def sondage pour seet ndax amul remontée de nappe bon de façon liggéey bi ñuy def fële ci bande Daouzu waaw loolu normalement su nawet bi jeexee rek ñu commencé ko mooy financement complémentaire bi ma lay wax waaw incha allah muy 4 milliards 5 ci projet bi ñu doon def te fi mu nekk nii xaaxun ku nekk gis na ne am na njeexital foofu xaaxun amatul ndox oui macha allah donc du fii yeggul fii ci bande Daouzu la mais dana am njeexital bu muy am fii ci ndox mi dem après léegi peut-être il faut ñu def beneen étude plus sérieuse pour seet ndax nii mu mel nii mën nañ cee def assainissement ou bien il faut que mu am ay kër yu jógee fii waaw il faut que ñu da ngeen koy jàngat xool waaw il faut que ñu def benn étude plus sérieuse pour seet parce que day seet niveau ndox yi ak kër gi ndax ndox dafay yéeg wala dara ñu def benn étude plus sérieuse dans cette zone là seet ndax mën nañ ko defar ba nit ñi continuer di fi dëkk wala
na solution bi mooy que ñu jël beneen solution comme ni ñu ko defee Dakar feneen si déplacé nañu ay nit yóbbu leen feneen. waaw noonu la oui en tout cas daal ñu ngi lay tatagal bu baax fii ki sa dëkk Médina Baye ci Kaolack ak góor ak ñi nga àndat di am mbégte askan wi am nañ mbégte ci ñëw bi nga ñëw fii ngir taxaw sa askan léegi nag su ko defee man li may kii rek mooy ban solution moo mën a am fii ak gàmm luñ ci mën rek ci mbedd yi ak ci kër yi. waaw les pompeurs là yi ñëw am na lu ñu mën a pomper. vous avez ils ont li nga xam ne ñëw nañu dañ ko def à la disposition d'Abdourahmane dama ko jox téléphone Abdourahmane ne ko mettre à la disposition moom mooy définir kon ay priorité pour seet fii lay manque wala fële mais aussi ndox mi am na foo xam ne fii su fa tolloo kenn du ko mën a manque parce que soo ko manqué da nga yóbbuwaale suuf te day yàq machine bi. waaw loolu xam nañ ko waaw d'accord léegi ci wàllu suuf itam ak vidange yi tamit bëgg nañ ci ay waaw parce que tam mbedd mi ni mu mel nii il faut ñu ci solution pour sotti ko ci. Hier on avait une réunion avec monsieur le maire et Thiame, donc on a mis 6 camions à votre disposition. C'est avec sëñ Abdourahmane pour les remblayer de la ville religieuse. baax na bon remblai yi tamit waaw il faut que ñu xool ko waaw loolu nga doon bëgg a wax oui remblai yi aussi il faut ñu xool ko waaw parce que de toute façon ndox mi soo ko remblai ndox mi écarté wu il faut que dana dem feneen d'accord il faut que dana dem feneen d'accord oui d'accord xam naa ñu koy def dañuy xool ñu ko xam rek ñu jokkoo ci ñoom aussi le réseau d'eau usée ici remblai aussi tëjee gaa yi aussi il faut ñu xool ko lan ñu remblai tëjee gaa fay xam nga réseau gis nga sànq fi ñu fële dafa am tali. kër gan. waaw bi ñuy manque foofu. xam nga dafa am tali waaw feeñut mais xam nga fii regard bi su nekkee fii am suuf. ñu ñëw teg ci suuf. su boobaa su amee problème kenn du ci mën a intervenir. waaw d'accord yooyu moo ci nekk du parce que nit ñi dañuy wax mais yombul daal. parce que ku ci nekk dañuy wax suñu bëgg-bëgg rek. après bàyyi techniciens yi. ne leen ñoom ñu ut ci saafara. waaw léegi fii il faut une étude globale. waaw avec l'ensemble ñu def levé yi waaw fii parce que il faut que ñu xool suuf si fii ni mu toll par rapport ak feneen fi ngay yóbbu ndox mi moo war a gën a suufee fi ngay jëlee ndox mi am waaw fi ngay yóbbu ndox mi moo war a gën a suufee donc loolu dañuy de ay appareil la ñuy jël def levé yi et tout ça ak xool aussi ndax amul remontée de nappe fii waaw su amee remontée de nappe c'est plus compliqué macha allah mais léegi donc moto pompe yi ñëw am na fi ay brigade parce que bërki démb bi mu tawee sëñ Abdou Malick la këram sax ci biir kër dafa amoon ndox diggante 10 heures ak minuit laa ko téléphoné mu kii ak ñoom pompe yi dem fa ñu dindi ko donc yooyu mën nañ ko dindi rapidement parce que këram yëpp carreau la presque amul saleté bu ñuy jël mais en tout cas camions yi ak moto pompe yi ñu ngi disposition comité d'organisation ñoom ñooy ay équipe jeunes yu ñëw di ko di dem di pompe fu ñu leen wax ñu dem pompe ñu dem pompe dëgg la yaa ngi pompe noonu nag ci kër yi 5 petits moto pompe waaw 5 yooyu ñoom nee nañ 5 jours lañ fiy def waaw mooy waay yi 5 yooyu nee nañ 5 jours lañ fi def dëgg yàlla def nañ seen liggéey dem man accompagné naa leen kër par kër ba mu jeex parce que dañuy calculer bu magal bu gàmm gi gënee jege si day xat kër yi dootul moom moo tax ñu jàppoon 5 jours mais mën nañ fi def également ba gàmm gi ñoom tey dañoo teel a xëy sax pour ñu sóoraale loolu bu fekkee laaj nañ ñu yokkal leen ñu toog ñoom dañuy toog mais aussi am naa dinaa ko wax sëriñ bi nawet la ñu nekk dëgg la waaw bésu gàmmu bi laa su tawee fii dana am ndox dëgg la loolu dëgg la loolu xam nañ ko xam ko dëgg la parce que suñu nekkee jamono tàngaay dëgg la su gàmmu gi ñëwee danañu tàng su nekkee jamono seddaay su gàmmu gi ñëwee danañu liw dëgg la su nekkee jamono nawet loolu ci nature bi la bokk loolu moom dëgg la loolu moom dëgg man damay faral di wax ne taw yàlla moom du tooñ kenn waaye nag ñi war a def liñ def buñ ko defee taw bi bu ñëwee tamit ndox yi dana am fuñ jaar waaw loolu tamit ñu bàyyi ko xel waaw jërëjëf wàllu yooyu nag ñu ngi koy jàmbat fii bu baax yéen a yore loolu mairie bi waaw ñu pompal leen waaw ak vidange yi ci kër yi luñ ci mën rek dégg nga ministre ñu ngi lay gërëm bu baax déplacement bi nga def yaag ñi nga àndat ñu ngi lay gërëm bu baax jërëjëf xam naa ne lii doy na exemplaire parce que jaratul ñu la sonal ngay wër fii yëpp fii doy na waaw fi ñëw fi ñëw seet si Cheikh sax am na benn kër bu nekk fii mas na fi ñëw Cheikh mu nekkoon maire bi nekkoon ci maire moo ñëw soriwul fii waaw yaa ngi jàmm soriwul fii macha allah jërëjëf
woon ba nii rek da nga ko gis. oui. waaw nañ dem nga gis ko. waaw pour 60 nañu déjà day compliqué fii pour day compliqué. waaw. tourné nañ ba pare waaw. waaw nga wax ko chauffeur yële. ok bu gaaw rek. jàppale ma ci rek bu jógee fii rek bu ngeen bëgg a dem mën ngeen dem. bokk ci woon. dëgg la. waaw xam naa du ñàkk de. waaw du ñàkk de parce que vraiment daal pour dëkkin bi am ni mu war a amee foog ñoom ñu waxtaanal daal. fële mooy entrée. waaw am na fay tam ci fi ñu jàdd sànq foofu entrée principale dama foog ne foofu la. waaw. entrée mooy poste de garde. poste de garde bi moo nekk ñu waaw fii rek la. benn problème bu ñu leen ci tolloo rek. def nit ñi bari mais waaw ma ko. nañ ci jàppee. catégorie bés du am mooy tax. bu ngeen di continuer. bi bu demee ñeneen mën nañ ñëw ni fii sama kër la may def. d'accord. foog ngeen wax leen ni fii. d'accord mais am na loo xam tamit état. plus nit ñi di dëkk. plus muy gën a métti pour jël. d'accord am na loo xam tamit état moo ci gaaw. mais daal jaare ko ci bëri mais ñun dinañ def message bi mais yéen foog ngeen jaare ko ci état. tamit mandu ci ñi ngeen di waxat bañ leen lor. mooy fii de. waaw mooy fii waaw. ndox mi te fii mooy ban quartier. mooy fii ci nu mu tudd quartier bi. Fass Cheikh Tidiane. mooy Fass Cheikh Tidiane. Fass 1 Fass 2. Fass Cheikh Tidiane bu sii bi mu ngi mooy kër gan jëm na le. waaw foofu mooy Fass Cheikh Tidiane bi def électoral bi. de santé foofu. am na poste de santé. am na poste de santé waaw. ñoo ngi leen prévoir ambulance. ambulance waaw d'accord waaw fii nag moom mooy bu bees bi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane tegoon première paire bi. bii la waaw. lii moom vraiment. waaw loolu surtout muy bëri bu santé ñi dañuy wax rek di wax rek. dañ ko war a dégager daal parce que dafay créer ay wax ñu naan dañ ñëw sàggane fii ba poste santé sax xool leen lu mel te warta mel nii. jërëjëf monsieur le ministre jërëjëf. li nga def askan wi nga ko defal. ñëpp bokk waxtu bu nekk yaa ngi féddali sa bëgg baay. jërëjëf du ma géwél nag waaye sëñ bi li nga def dafa rafet. jërëjëf autorité yi nga indi fii monsieur ñaari baat rek. ñaari baat rek. maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di rafetlu monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiame ci ñëw bi mu ñëw fii ànd ak monsieur le gouverneur ak délégation bi ànd ak moom kenn du la wax ñëw nga fay parce que sa kër la xam nañ tam sa taxawaay ak sa yéene kon boo ñëwee fii uy si oote askan wi taxaw leen vraiment tamit danaa la gërëm ci teewaay boobu di ñaan yàlla li fi war a am yàlla yombalal leen ko yombal ñu ko may tawfiq loolu laa doon wax. Amiin. On va avoir la même chose que la dernière fois hein, parce que le point de presse je devais le faire où? D'accord. Ok, d'accord. Ma Ndiaye. dama bëgg ñu defal ñu hôpital bi. dimbalee ñu ak yoon yi. ak kii bi canal bi. canal bi tam fi mu nekk daf ñoo baare ndox mi ba ndox mënut a dem. bu canal bi baaxoon rek ndox yi dootu fa taxaw. ngeen dimbalee ñu ngir yàlla yonent bi am nañu yaakaar si yàlla ak yonent bi am yaakaar si yéen. ngeen dimbalee ñu. defaral ñu hôpital bi. dekkal ñu hôpital bi waaw kañ dekkal ñu hôpital bi dekkal ñu yoon. bi gën a tedd ci ziyaara yi di dolli ñaan la ñaanu taalibe yàlla yokk lu gudd fan ak wér ak tawféex sa semb yi nga semb ci pays bi ak ci Sénégal ak ci àddina yëpp yàlla matale ko nga fekke ko ak tal ku ne xam na ne xaadimul umma nga tuddee sa bopp te lu wér la xam-xam nga ca jiital nag boole ci di encourager jeunesse bi di digal xale yi avant ngay toog ci xilaafa gi
nañ organiser wu nañ am méthode bu ñu liggéeyee xam-xam baax na mokkal baax na mais na ngeen changer ni ngeen di doxalee na ngeen am discipline kon ñu ngi fas yéene continuer loolu di jéggalu bépp erreur ak njuumte boo xam ne def nañ ko. loolu weesoo sa doom sa taalibe sa soppe monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiame ñëw na fi ànd ak délégation bu mag jógee Dakar ànd ak monsieur le gouverneur muy di sa doom di sa njaboot monsieur le préfet ak commissaire ak mairie bi am na ku njabal ak ñi ci topp ñëpp mënuma jaar ci tur yëpp maa ngi jéggalu wax ji nag du gudd ndax dañoo ñëwoon ci sa bëgg-bëgg ak sa namm-namm ak ci ndigalu jiiti réew mi nga xam ne jox na leen daayiman du ren rek ñu taxaw say soxla ak askan wi ñëwoon fi nag doon xool gàmm gi ak yi ci war di xool tamit bassin yi ñu dem nañ kawoon dem nañ yeneen place fii ci kati gaawaan ak yooyu pour mën a xool lañ fa soxla ministre bi taxaw na expliqué nañ ko xool na ñoom xam nañ seen liggéey xam nañ leen war waaye gàttal bi daal yaa tax ñu ñëw ak sa askan ak say taalibe ak dëkkandoo yi population Sénégal Kaolack foofu laay emale kàddu yi dem nañ tam ci tan bi nga xam ne fan yee doxoon nañ fa du doxu ñaxtu wala doxu wax lu ñaaw dara waaye defar lépp yombut te yaay yónne ñëpp yaay dimbale ñëpp kon foog nit ñi tamit dina taxaw ci lépp te ñu ngi koy def man mi gàttañ lu mii nag ma jugoon ànd ak ñenn ci commission yi dem fa foofu tam dem nañ fa xool nañ fa xam nañ la fa war foofu laay emale kàddu yi jébbal ci sa ndigal kàddu gi monsieur le ministre ñu wax ñun ñëpp ñu déglu la ak xol ak mbëggeel asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Cheikh Ibrahima Baye Mamoune ñoo ngi lay sant di la gërëm doom ju baax ni la war a def ci wetu waajuram waajur woo xam ne nag lislaam bi yëpp ko naw yaa ko wax léegi mooy xaadimul umma loolu wér la bu génnee tàkkusaan ci jataayam bii jëmmi doomi aadama la xam xàmmewul murit xàmmewul tijaan xàmmewul xaadir xàmmewul laayeen képp ku ñëw ci njaboot gi nga ko ñu ñaanal ko yàlla guddal fanam yokku wéram ba lim yéenee liggéeyal si Mawlana Cheikh al Islam yéene koo liggéeyal Cheikhu Tidiane ak Seydina Mohamed. sëriñ bi sëriñ Mbaye Ibrahima Niass ñu ngi lay nuyu boo xam ne bii ñu ngi jógee ci président de la République président Macky Sall boo xam ne bii moo ñu fi yebal di ñu wax ne mawlud bi ñuy jublu lépp loo xam ni moom moo aaju ci liñ la dénk ci gouvernement bi da nga dem saytu ko ci place yi ñuy defee gàmmu pour seet ndax am na ay jafe-jafe ndax li ñu digle woon def nañ ko ndax am na ay jafe-jafe ci diggante bi jafe-jafe yooyu lan nañ ci mën a saafara ñaareel bi mooy ñëw ziyaare la ci weer wi nga xam ne moom la ñuy dugg muy weeru gàmmu ci loolu nag ànd nañu ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo yore banqaas yooyu ci ministère bi ànd nañu ak SONES Société nationale des eaux du Sénégal nga xam ne seen secrétaire général Fatou Ndiaye mën a toog moom moo leen toogal fii ak yeneen directeur yi nga xam ne moom la àndal ci biir SONES ànd nañu ak directeur général u SEN'EAU koy wax Maguette Niang ndaxte SONES su defaree forage yi wala château d'eau yi daf koy passé SEN'EAU moom mooy indi tuyaux yi indi ndox fii ci biir kër gi ànd nañu ak moom ak ay directeur am tamit ànd nañu ak Pedre Sy ak Kader Konaté nga xam ne ñoom ñoo fi toogal directeur généralu ONAS nga xam ne dafa tawat ànd nañ tañu ak conseiller technique wu ministre bi nekk sama naataangoo ñu teg ko ci sama wet muy Isaaxa Diop muy ministre bi yore mbirum mbënd mi démb dafa àndoon ak premier ministre ñu guddee looloo tax mënul woon ñëw tey ànd nañu ak
directeur prévention ak gestion inondation yi ma dikkee Cissé nga xam ne moom sax depuis ay fan camion yi muy indi ñuy manque ndox yi ak xale yi ñu jox ay appareils ñu dugg ci kër yi ñu ngi fi di liggéey. ànd nañ tamit bi ñëwee tamit fekk nañ fi maire bi mu yónnee ñu jóge ci ñoom ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi ndaxte dañ ci lëkkaloo di ko liggéey waaye gouverneur comme ni ñu ko waxee moom moo ñu dalal mooy suñu bunt moom ak préfet ak service su région yi mu àndal yépp ñoom ñu ngi toog seen o tamit seen directeur bi nekk fii Kaolack mi ngi toog loolu nag liñ ci jublu woon mooy li nga xam ne ñoom moom la ñu wax ci CRD yi pour préparer gàmmu bi ak li ñu wax ci réunion nationale bi ñu seet fan lañ ci toll yan jafe-jafe lañ ci am lan lañ ci mën a yokk pour loolu liggéey bi ñoŋ def nañ ko ci mbirum assainissement def nañ ko ci mbirum ndox mi bi ñu ñëwee fi njëkk a dem mooy benn forage bu bees bu ñuy def fële boor yi Kabatoki ndaxte côté yooyu dafa amoon jafe-jafe ci ndox waaye mën nañu wax ne forage bu Kabatoki luñ koy tuddee ci gàmm c'est que ndox moom mi jóge Dakar sax Lac de Guiers lay jóge ci tuyau rek lay aw forage bi fu mu nekk amul benn gàllankoor bu muy am ci ndox mi fu mu war a dugg parce que ndox mi ci ay tuyau rek lay dugg te ñoom ndox mi daan jëlee fii di ko yóbbu foofu su fekkee ne jël nañ ko yóbbootuñ ko fa dana yokk ndox mi nekk fi foofu la ñu njëkkee donc forage boobu mi ngi pare tey jii maa ngi leen di bàyyi ñi ngi def analyse chimique ndox mi pour seet ndax amul benn gàllankoor pour ñu dugal ko ci réseau bi parce que loolu aussi dañ koy xool balaa ñu koy def ci réseau bi. ñu fa jógee dem nañu fële ñuy wax bande Dawsu moo doon liggéey bu mag bu ñu doon def fii ci biir Kaolack pour xeex mbënd mi nga xam ne benn mandarga bi ci loolu mooy xaaxul nga xam ne at yi passé yëpp man biñ ma njëkkee nommé ministre ñaareelu at bi foofu yëpp ndox la woon waaye liggéey bi ñu fa def am na fa njeexital def naa ne xaaxun taw bi su tewee su dëggi doomee benn ndox du fa nekk liggéey boobu nag xaalis bi dafa manqué woon ci mois de novembre bi passé la ñu am li nga xam ne moom moo ci yokk moo doon ñaar fukki milliards ak lu topp ñaar fukki milliards ak ñaar fukki milliards yooyu ak ñaar ñeenti milliards ak juróom la ci liggéeyu Kaolack bi waroon a jëlaat fan yi passé jox nañ ko ONAS ba nga xam ne ONAS dox na ndigal entreprise bi fukki fan ak juróom ci ginnaaw pour ñoom ñu commencé liggéey boobu loolu ci bande Dawsu lañ koy def waaye liggéey boobu ñu def bande Dawsu nga xam ne ndox yu bari ci Kaolack day dem foofu dana am njeexital bu muy am fii ci tan bi parce que tan bi dem nañ fa xool ko ñi fa dëkk nañu ci ay conditions yu méttee métti yu difficile li ko waral nag mooy dafa am ay parties yoo xam ne normalement kenn war fa woon a dëkk waaye comme nit ñi dëkk nañ fa ba pare dana wax service yi wax naa leen danañu def benn étude pour seet ndax ndox mi ndoxu taw bi moom mooy tooyal foofu wala ndox mi day ball ci suuf si di ñëw parce que yenn saa yi day am li ñuy wax remontée de la nappe mooy nappe bi dafay yéeg di remonter ndaxte dex ni muy nekkee ci kaw nii noonu lay nekkee ci suuf tamit ndax gi nekk ci suuf moo tax ñi di am forage bi nag mën naa nekk juróom fukki mètre ci suuf wala mën naa nekk aussi juróomi mètre ci suuf su nekkee juróomi mètre ci suuf ndox mi day yéeg yenn saa yi loolu dinaa yónnee ay service pour ñu xool ko ñu seet yan liggéey lañ ci def waaye tamit am na loo xam ne lii moom moo fay am mooy su tawee yenn saa yi nit ñi regard yi nga xam ne ndox yi jóge ci wanag yi foofu lay aw dañuy tijji regard yi suñ ko tijjee ndoxu taw bi su ci duggee dafay ball duggaat ci biir kër yi loolu aussi problème mu comportement population yi la xëy na sax yenn saa yi duñ ko def pour yàq waaye ñàkk a xam moo tax ñu koy def moo tax wax naa sëriñ bi ne ko ci rajo yi ci jàkka yi ci place yëpp nañu wax nit ñi ne leen ndox bi nga xam ne mooy réseau d'assainissement bi ñu fi def dara waru cee dugg lu dul ndox bi jóge ci wanag yi di ci dugg amul dara luñ ci war a sànni parce que fële ci boori Kër Gan ñu ngi fa indi ay camion muy camion yi manque saleté yi nekk ci biir réseau bi
waaye normalement su ku nekk su defee li mu war a def salte warula am ci réseau bi ndaxte ndox mi day jógee directement ci châssis yi ci lavabo yi dugg ci kii bi leneen waru cee dugg waaye comme nit ñi seen comportement yi moom moo tax ñuy def yooyu. léegi tamit indi nañ fi ay camion depuis ay fan yoo xam ne yi mooy camion yi manque ndox mi ci kër su amee ndox ñu manque ko wala ay xale yu ñu fi jëlee yoo xam ne sax dañ leen a indi jox leen ay moto pompe yu nekk 50 mètres cubes yenn yi ñu koy manque waaye soo manqué ndox bi nag il faut que mu am foo ko yóbbu parce que su fekkee ne da nga koy manque yóbbu ko ci mbedd mi mu indi yeneen gàllankoor su boobaa duñ ko manque. waxtaan nañu ak sëñ bi aussi parce que yenn saa yi nit ñi dañuy wax fii am na ndox lu tax manquñu ko ndaxte ndox mi il faut que mu yegg benn hauteur ak benn quantité pour machine mën koo manque su fekkee ne ndox mi bariwul soo ko manqué suuf si day dugg ci machine bi te su boobaa daf koy yàq looloo tax dana am niveau boo xam ne bii su ci tolloo kenn du ko mën a manque nit ñi nag xëy na dañu xalaat ne su boobaa deful ñu li ñu war a def waaye loolu machine mënu ci dara pour manque ko dafa am loo xam ne lii ndox mi dafay évaporé wu yenn yi dafay dugg ci biir suuf si loolu daal moom mooy taxawaay bi xam nañ ne nag gàmmu su jotee li nekkoon ci dëkk bi mu ful téeméeri yoon wala junniy yoon wala sax millions yi yoon féexaay bi ni féexaay ñàkkee ci tëdd bi ak ci nekk ci kër yi ak ci lekk bi noonu la féexaay bi tamit di wàññeekoo ci mbirum ndox mu am loolu ku nekk xam na ko réseau booy def ak forage yooy def pour limu benn doomu aadama loolu su fulee ay junni yoon féexaay bi du nekk même chose looloo tax ñuy indi ay camion yokku ci yoo xam ne yi dañ ci def ndox ñu taxaw ci yenn kër yi su nit ñi amee jafe-jafe ñu indi leen jox leen ndox looloo tax tamit ñu indi ay bâche à eau yoo xam ne dañ koy jox comité d'organisation bi ñu teg ko fenn pour am ndox beneen bi may wax tamit mooy lu bëree bëri te loolu Sénégal yëpp la nit ki day tabax këram am ñaar wala ñetti étage rez-de-chaussée bi am ndox buntu kër gi waaye étage bi du am ndox mu ne aw ma ndox état responsabilité bi ak société bi mooy indi ndox mi ci buntu kër gi soo defee étage yow yaa war a def sa installation boo xam ne bii dana yóbbu ndox mi ci kaw surpresseur lañ koy wax wala nga def citerne ci sa suuf def benn machine boo xam ne bii moom mooy yéegal ndox mi ndaxte gis nañ ci àddina bi ay yoo xam ne day am 100 mètres même immeuble yu nekk 100 étages ba pare di am ndox mais loolu ay machine ñoo yéegal ndox mi loolu daal am donc ci ndox mi jël nañu ay matukaay ci camions yi tamit jël nañu yi manque yenn kër yi nga xam ne nekkuñu ci réseau bi am na ay camions yu ñu fi indi boobu aussi yenn saa yi nit ñi dañuy focaliser wu rek taxaw rek ci waxoon naa nga indi ñaar fukki camion nga indi wala waxoon naa nga indi fanweeri camion ñaar fukki camion nga indi loolu amul solo li am solo mooy nombre de rotation yi camion yi def su fekkee ne camion bi li muy manque daf koy yóbbu foo xam ne fii ñaar fukki kilomètres la bokkul ak camion bi nga xam ne su manqué lu mat juróomi kilomètres lay yóbbu su fekkee ne day yóbbu ñaar fukki kilomètres mën ngaa wax ne soxla nga fanweer mais su fekkee ne fi muy manqué ak fi muy yóbbu fukki kilomètres la wala lu ko yées xëy na su boobaa soo amee ñaar fukk wala fukk liggéey bi fanweeri camion yi doon def même chose lay def parce que temps bi muy def pour dem yóbbu dafay wàññeeku dafa am loo xam ne dama koy wax ndaxte yenn saa yi dañuy wax rek bëgg-bëgg yi après nag ñun ñu xool techniciens yi ñoom ñu seet nan lañ koy defee ba nga xam ne li ñu bëgg dana am mais pas dugg ci yenn détails yi ak ñoom que nii lañ koy defee wala déet donc daal léegi commission bi aussi su fekkee ne am nañu yeneen bëgg-bëgg yoo xam ne yi wax nañu ko incha allah suñ ci mënee taxaw danañ ci taxaw def ko parce que ñi ngi nekk seen disposition daaw ba bésu gàmmu bi du ma toog di wax ak ñoom téléphone bi ñu waree indi camion yi tamit dama ne ma dikkee oowal Abdourahmane jël ko teg ko ci loxoom comme moom moo yor affaire assainissement fu ñu bëgg pour mu yóbbu ko fa parce que damay bañ mu am leneen loo xam ne lii def ci dugg donc noonu daal la ñuy doxalee donc ñu ngi rafetlu tamit Baye Mamoune taxawaay bi mu taxaw parce que fépp fu ñu dem ànd na fa ak ñun xuus ak ñoom ci biir ndox mi liggéey loolu mooy wane ne li nga ko dénk xam na ne daf koy def pour boppam daf koy def aussi pour yow daf koy def pour pays bi kon daal loolu moom moo doon ci tënk
li nga xam ne def nañ ko yéene bi mi ngi fi yitte ji mi ngi fi pas-pas bi mi ngi fi def nañ ci ay jéego yàlla nag moom mooy matal yépp nañ ko ñaan loolu ñu am loolu nga xam ne ñu ngi koy def ñun ñëpp ñu am ci ndam ci loolu baax na sëriñ bi jërëjëf. Monsieur le ministre, monsieur le gouverneur, préfet sang yu tedd yi nga àndal yëpp ñu ngi leen di wax bismillah ci Médina ci bés yi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk comme ni nga ko waxee yonent yàlla Muhammad jullit bu nekk yaa ko moom jullit bu nekk itam dina yëgal boppam njëriñu yonent yàlla Muhammad ci moom lan la parce que bokk na ci njëriñ yi nga xam ne am nañ ko ci bés yi mooy responsable yi toog ak seen population yi di leen waxal liñ liggéey pour ñoom lu kawe la parce que du waxtu wu nekk ngeen di mën a am toog ak nit ñi di leen expliquer li nga xam ne moom ngeen di liggéey pour réew mi bon ci occasion mais nii ngeen ko amee te buñ ko amee itam bu ngeen tayal yéen ñëpp di ngeen ñëw wax ñu li ngeen di liggéey pour ñun ak li ngeen di yaakaar pour ñun ak li nga xam ne mën naa am itam ñu ngeen nekk ci nekkin boo xam ne comme ni ñu ko waxee léegi nekkinu xam-xam la parce que ay technicien ngay ebal ay borom expérience ngay ebal ñu ñëw jàng ruq bi ñu ñëw xam ruq bi ñu ñëw xam naka la ñuy liggéey bu ñuy liggéey ci ruq bi loolu yëpp ku nekk xam ne nañ gëneel la bu nga xam ne su taxatoon ak gàmmu gi mun naa am du ngeen am chance su toog ak population bi di leen nettali yi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey pour Sénégal te loolu lañ soxla pour Sénégal ñu sant yàlla bu baax ñun Sénégal yëpp ndax yàlla may na Sénégalais bu nekk mu bëgg yonent ci xolam ndax yëg na addiya yi nga xam ne yàlla moo ko wax ne man maa la ko may muy sa addiya wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin man yàlla maa leen yónnee yonent muy yërmande ñeel mbindeef yëpp te mbindeef bu nekk soxla nga yërmande feeg yaa ngi ci kaw àddina di dund rawatina nag ëllëg du gën a àllaaxira yërmande yàlla rek lañ fa soxla boo defee yërmande googu ñu soxla ëllëg fii la ñuy tàmbalee di ko liggéeyalee yonent moom la yàlla indi pour mu nekk modèle boo xam ne kuy liggéey pour àgg ci yërmande yooyu moom rek moo mën a nekk sa modèle moom rek nga mën a topp kon moo tax itam ñun yonent Sénégal yàlla may nañu bëgg yonent Sénégal yàlla may nañu topp yonent Sénégal yàlla may nañu population bi yëpp xale yi mag ñi góor ñi jigéen ñi responsable yi gouvernement bi président de la république ñun ñëpp ñooy yemoo ci bés yi nga xam ne bés yonent yàlla Muhammad la ku nekk yaa ngi ci bëgg a wone sa mbégte ku nekk yaa ngi ci bëgg a wone sa jëf boo xam ne dafay saxal ne man ci askan wi laa bokk man ci xeet wi laa bokk man ci nit ñi laa ànd li ñu bëgg loolu laa bëgg li ñu def itam loolu lay def li ci des nag comme ni nga ko waxee sànq ñun dañuy jéem rek waaye yàlla mooy mottali yàlla ñu yàlla mottali suñu bëgg-bëgg ci suñu bopp yàlla ñu yàlla may ñu mën a mottali suñu bëgg-bëgg ci suñu réew yàlla ñu yàlla may ndimbal toujours ñu mën a am ay compétences yu mel ni nekk méngoo li nga xam ne ñoom lañu war a liggéey pour Sénégal développé parce que looy liggéey itam dëgg-dëgg boo ko liggéeyee cofeel rek kese doyul ala foo ko xam-xam dina ci topp xam-xam itam ala fokk expérience bu mat sëkk dina ci topp xam-xam itam ak expérience yéene bu rafet pour liggéeyal sa réew dina ci topp te loolu yëpp gis nañ ne yéen a ngi am occasion di ko firil nit ñi ci occasion yu mel nii di Touba amee ngeen dem expliquer nit ñi di ngeen di liggéey tax ngeen di ko liggéey et tout ça là bu gàmmu jotee ngeen ñëw Médina dem Tivaouane expliquer nit ñi di nga xam ne yéen a koy liggéey boo defee ngeen dalal seen xol ne xam nañ ne am nañ ñoo xam ne ñu ngi liggéey pour ñoom gouvernement ngi liggéey pour ñoom gouvernement ñi léegi yëpp itam ñu ngi leen di tàggat pour ñu liggéey pour population bi bokk na lim gën a bëgg ci dundam mooy yonent Yàlla Muhammad dëgg-dëgg Sénégal yëpp ànd nañ bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral na leen lu nekk toogaay bii du toogaay bu yomb toog ak kilifa yu yem nii du toogaay bu yomb waaye barke yonent Yàlla Muhammad noo koy maye toog ak
nit ñi toog ak population bi dem ci seen kër yi seet ko loolu yëpp ngëneel la bu nga xam ne yàlla may na ko Sénégal mu nangu ko di ko def donc ba ñun tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla seen semu yooyu yëpp yàlla bu leen ci am benn gàllankoor. amiin yàlla. yal nañ ci àgg yal na ngeen ci àgg fu ngeen bëgg pour population bi ñu gis seen bopp ci seen biir gouvernement seen gouvernement itam gis seen bopp ci seen biir peuple ndax ndimbalante bi mën a àgg benn côté rek mënta liggéey beneen côté bi toog alors foog ñaari côté yëpp ñooy ànd dimbalante ku nekk nag occasion ba ñuy mën a am pour jotee ak yow waxtaan ak yow bu jotee itam gis nañu taxawaay bi taxawaay bu rafet la taxawaay bu rafet la ci gouvernement bi taxawaay bu rafet la aussi ci société yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci Sénégal ñëw pour dimbale Sénégal yëpp bu jotaay yi xewee ñu ñëw expliquer ñu seen liggéey nan la ak luñ ci jublu ak luñ ci bëgg pour peuple bi dëgg-dëgg loolu du kawe la lu neex la te ñu ngi ciy kontaan bu baax di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli leen kattan. amiin yàlla. yal na yàlla dolli leen mën-mën. amiin yàlla. yal na yàlla dolli leen xam-xam. amiin yal na yàlla dolli leen dogu. pour defar seen réew. ndax réew ay doomam rek ñoo koy defar kenn du ñëw defaral leen ay malaaka yi duñu wàcc defal ko ñeneen du ñëw ñoom rek ñoo koy defar su fekkee nag doog nañu pour defal ko teg ko ci kaw xam teg ko ci kaw cofeel teg ko ci kaw nama dëgg-dëgg yàlla mën nañoo àggali fu nekk ci développement suñu réew ci mbooleem fànni développement yi ci xam-xam ci diine ci économique ci lu nekk mën nañ ci àgg waaye population bu dogu moo cay àgg population bu am ay dirigeants yu ñor yu xereñ ñoo cee mën a àggali seen i peuple yal na yàlla may leen ko yal na yàlla defal leen ko ñu ngi gërëm seen teewaay di ko rafetlu bu baax a baax ndax yéen a ngi ñu woon ne ñun ñëpp a bokk suñ tan yeeg suñ tur yeeg suñ yëpp tegewut ñoo yéen la te dinañ ko feeñal dëgg-dëgg def na ci suñ xol ñun ñëpp kontaante ak mbégte am yaakaar yi dem ci suba c'est vrai Sénégal a ngi romb ci ay période yu xaw a compliqué yan yàlla dimbal leen ba ngeen mën koo réglé na mu gën a makkee yan yàlla may leen xereñ bu ngeen mën a rombee période yu jafe yi wala yu ñu séntu ne dina jafe yan yàlla may leen xereñ bu ngeen ko mën a rombee ak jàmm ñu am jàmm ji ñu bëgg. mbokk yi jërë ngeen jëf kon ci kàddu yu xalifatu saahibil fayda Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Maye Cheikh Ibrahima Niass xaadimul umma lañ leen di gërëmee sant leen tàggoog yéen mu ngi noonu kon visite bi nga xam ne ministre bi yore wàllu assainissement ak eau mu di Serigne Mbaye Thiam ñëwoon na ko tey ci diwaanu Kaolack dégg ngeen lépp ay tànkam gis ngeen tim barab bi nga xam ne jot na koo visité ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen àndoon nag CMF convention média de la fayda. ruuxul adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.